asalaamaaleykum mbokki internet Légende TV seen émission lamb ji dellu si waat tey ñu ngi fii ni xurwa précisément kër Ibra Faye ñu ñëwoon fi tey nag fekk fi ay xale yu am jom di door a débuté ci lamb jël lamb bi def ko seen xol bëgg ko ba tax ma ñëwoon fii ni tey fas ne leen laaj lan moo leen dugal ci lamb ak fan lañ teg seen bët maa ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Faye Étoile Faye Étoile nuyu naa la. ñoo ngi leen di fay di leen ziar bu baax a baax di am ci yéen kontaante di rafetlu émission bi. am na solo bu baax a baax di nuyu sama gaay yëpp ñiy féete ginnaaw ak ñiy féete kanam rek ñoo lay di ziar bu baax a baax di am ci yéen kontaante bu baax. macha allah Faye Étoile wax ji am na nuyoo bi am na solo ñu bëggoon xam lan moo la dugal ci làmb. lamb li ma ci dugal bëgg-bëgg la rek xam naa dañoo nekk ay ndaw rek mu nekk suñu xol nee nañ dara moom bu nekk ci sa xol moom dangay wone ñëpp xam ne lii moo nekk ci sa xol ñun nag bëri dañoo nekk suñu xol ñu bëgg koo wone. est-ce que dugg ci làmb bi nekkoon na lu yomb sa parents yi bàyyi nañ la nangu nañ yow da nga war a mën a bëre nangul nañ la ta li nga xamante ne sa suwaala yaa ko bëgg. waaw ba tey question bi am na solo bi may dugg ci làmb boo sama waajur bu jigéen day bañ mais maay fàttaliku bi ma demee ci 1 an laa ci def rek di bëre ay comme bëre yu ndaw yi rek moom mu commencé bàyyi ma continuer ci biir nag. kon da nga commencé bëri mu xam ne yow mi am nga talent te bëgg nga li ngay def mu bàyyi la autorisé la nga def li nga xamante ne mooy làmb ji yaa ngi dem mbapat yi di ko toj wala. waaw ñun ñoo ngi dem ci mbapat yi kay. waaw mbapat yi fii nii mburuwaay wala genre yooyu noonu bu amee da ngeen di dem takku bëre lese wala luur. non poussière la ñuy bëre. waaw tànka. mës nga dem gagné final wala. non non mosuma gagné final waaye xaw naa koo jege. da nga dem ba xaw a jege ñu daan la wala nu mu fa demee wala dafa tas wala. non damaa dem ba jege côté boori quart de finale yi rek foofu laa daanuwee. macha allah fan nga teg sa bët instant bi ak kan ngay laaj tey bu ñu la ne woon kan nga bëgg a bëreel kan moo nekk sa xel. waaw xam nga boo waxee kañ nga bëgg a bëreel rek mooy man ñëpp laa boole ci lamb bi bàyyiwuma kenn instant yi fu ma teg sama bët bi mooy 16 ba roi des arènes toog foofu laa bëgg ak man foofu laay ñaan suñu borom te man temps yi ku ma soxla ko mbaa mooy ku ñuy wax saako forot Modou Ngom dëgg ca biir jàgg kooku laa soxla ko mbaa. kooku nga soxla pour ngeen bëre. tey jii bu ñu la joxoon avance am pare nga pour bëre ak moom. bu taxawoon tey man pare naa. aussi ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Boy Faye nuyu naa la. waaw fay naa la di leen bëggee di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di rafetlu émission bi tamit macha allah am na solo di wax moom kontaan nañ ci bu baax a baax di nuyu sama gaay yëpp nag bàyyuma kenn. Boy Faye ñu bëggoon xam Boy Faye aussi yow lan moo la dugal ci làmb da nga am ay maam yu doon bëree wala làmb dafa nekk ci sa deret wala lan wala sa choix la. waaw fii moom mooy loolu bëre moom dafiy baaxoo quoi dañoo nekk xale di seetaan suñu mag yi ñuy bëre tamit ñu leen di seetaan ba dem ba am ci loolu amour bëgg ko tamit ñu ñuy jàppale bu baax a baax ñu nekk xale tamit di foowee bëre loolu moo ñu dugal ci làmb. ngeen amoon ay mag yuy bëre loolu moo tax ba ngeen am amour ci làmb aussi est-ce que yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax ci mbapat yi ngeen di dem. waaw ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ndax ndaw moom boo nekkee ndaw moom dangay dem rek booy dem moom dangay sóoraale dinaa indi wala dinaa ñàkk boo ñàkkee tamit mooy loolu bu mu nekk surprise ci yow boo amee tamit noonu waa ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax wax dëgg. ñi nekk seeni ay mag est-ce que ñu leen di jàppale bu baax a baax ci métier bi ngeen nekk nii. waa ñu ñuy jàppale bu baax a baax wax dëgg ndax chaque jour moom dañuy woo di ñu nemeeku di ñu naan ndax yéen a ngi ci entraînement yi di la wax naan góorgóorlu mbor bu ndaw moom dangay entraîner te loolu moo ñu yor ndax mën ngaa topp sa bakkan nekk fii toog di mbumbaay mais boo amee ñoo xam ne dañ lay woo di la naan demal entraîner ji war nga xam ne ñii am nañ lu ñu yaakaar ci man loolu. seen manager aussi est-ce que mi ngi def liggéey bu am solo ci seen carrière. waaw mu ngi def lu am solo wax dëgg. loolu moom mooy loolu mënaguñ ci waxtaan ndax daa am lu nu mu demee fulaful mooy loolu quoi. nee na fulaful maa ngi toog ak tamit ki nga xamante mooy Bébé Yacine nuyu naa la. waaw fay naa la nuyu naa ñëpp nuyu sama gaay yi ñi ci ginnaaw ak ñi ci kanam yëpp leen jaajëfal bu baax a baax yow tamit nuyu naa la bu baax a baax. Bébé Faye lan moo ko def mbër. man Bébé Yacine. xanaa bëgg ko rek. bëgg ko rek teg ci sama bakkan bu baax a baax waaw. comme lamb ji dañ ci teg sa bakkan. waaw est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp. man maa ngi dem rek de. waaw maa ngi dem rek de. mais est-ce que li lamb laaj li lamb laaj dëgg est-ce que yéen am ngeen ko. ñun
bu baax kay. muy lan ngeen am yéen. ñun am nañ fula bi am nañ fit bi it am nañ jom bi bu baax a baax. mais est-ce que doole bi ak xam-xam bi am ngeen ko. ñun dañ koy wut rek. waaw dañ koy wut rek di ko ñaan yàlla it ñu may ñu ko. est-ce que am ngeen entraîneur koo xamante ne moo leen di entraîner. waaw bu bàyyi gars yi yëpp ñu ngi nii de. waaw ñu ngi nii de dañuy wax rek. waaw ñun moom dañuy def rek lu ñu man moom. waaw incha allah léppay baax moom. waaw. instant bii nii yéen a ngi dem mbapat yi di ko toj. waaw ñu ngi dem ci mbapat yi moom di ko toj bu baax a baax. waaw ndax mbapat bu ñu dégg fii dañuy dem. waaw. mës nga gagné final wala nga dem ba demi final genre yooyu noonu. waaw xanaa mbapat yu ndaw yi rek. waaw dañuy dem bi fa final. ñu raté wala ñu dem côté demi final yooyu. mais lan moo tax ngeen di dem ba final di raté tamit. yàlla suñu boroom rek. yàlla la waaw yàlla la. wala du yéen a mënul. ñun man nañ di xam naa ku bëre ba final moom. kon xam nga loolu du problème mu mën a bëre wala lakas daal. fan ngeen teg sa fan nga teg sa bët ci làmb ji tey jii nii boo amoon koo xamante ne tey soxla nga ko ci làmb ji kan la. ñun ay champion la ñuy nekk. man li ma ci gën a métti mooy Kër Ibra Faye du amati mbor loolu mooy lan. dafa am ñu naan Kër Ibra Faye dootul amati mbër. waaw te loolu daf leen naqari. dañoo naqari torop. waaw dañoo naqari torop. loolu moom dañoo naqari torop. waa Kër Ibra Faye dootul amati mbër loolu boo ko déggee parce que dafa am seen i mag yu doon bëre dem tamit ba bàyyi làmb ji xamuñu lu leen dal dañoo daw xamuñu nu mu fa demee noonu. léegi nag yoon ngeen ñëw relever xawma défi bi ne yéen da ngeen di nekk ay champion fi nga xamante ne ñoom foofu la ñu échoué ngeen bëgg fa réussir yéen. waaw incha allah loolooy wax bi daal wala soo génnee ñi ñuy wax ñi waa Kër Ibra Faye amatuñu mbor loolu daa metti quoi ñun dañuy forcer même bu ñu manul sax dañuy forcer ba egg incha allah bu soobee yàlla. waaw mais tamit est-ce que boo leen dépendre ci seen mag yi nga xamante ne dañoo échoué ci làmb est-ce que di ngeen réussir. est-ce que doo mais ñoom dañoo bàyyi. Faye Étoile am ngeen gàllaaj yéen. non loolu moom xanaa jógo ci sa bopp lay doon rek waaw. est-ce que yéen jóg ngeen ci seen bopp làmb yombul de. waaw loolu moom dëgg la moom lamb moom dañuy wax ni moom boo xesee ba dugg ci biir lamb moom defal fulaak fayda taxaw ci sa bopp ndax da ngay dëgg ñii moom dañ laa bëgg ñii dañ laa bañ moom kon boo xamee loolu rek war ngaa sooraale sa bopp bu baax a baax boo duggee ci biir rek taxawal ci sa bopp. amagoo leen kase ci làmb ji da ngeen di jël seen fond bopp di dem di wut ay sëriñ. waaw ñun dañuy liggéey ñaq jariñu loolu la ñuy def waaw lu ñu liggéey moom la ñuy jóg dem wuti ndax lu ñuy wuti amaana ëllëg moo ñuy may. macha allah am na solo Ama Baldé numéro 2 bu Kër Ibra Faye bu ñu bëggoon xam lan moo la dugal ci làmb. non làmb moom dañ ko yàgg a bëgg temps booy ba léegi xam nga daanaka suñu amour daal noonu la fa dem. nga amoon mag buy bëre zës bu xurwa doon bëreetul nga nekk rakam nga nekk ak diidaar nga nekk rakam ba jël sa loxo dugal ko ci làmb ji ne gëm ne da nga war a nekk champion ñooñu ban taxawaay la am ci sa carrière. non ñooñu moom ñoo ma gën a def mbor sax ndax temps booy dama doon ànd ak ñoom di leen jàppal ci mukaay xam nga affaire bi neex ma trop ma gëm sama xol moom lii moom bu ma nekkee mag moom dama koy def quoi ndax lam moom def ñoo yàgg a neex quoi te affaire góor la rek. kon sa frère yooyu nga xamante ne dañoo nekkoon ay mbër bàyyi est-ce que ñu ngi lay jàppale bu baax a baax ba nga gën a gis sa bopp ci làmb ji. non carrément ñoom ñooy jàppale ci lépp nag côté fépp fu ma geesu sama ginnaaw ki nga xamante ne magu xale yi la mu tudd Maymuna nuyu naa la. maa lay ziar bu baax soxna xarit di la dox sa wàccuwaay. xale yi nekk sa ay rakk nekk ci làmb ji di bëri lan nga leen di wax. xanaa di leen ñaanal te di leen gën a ñaax bu baax te xam ne ay xale lañ te am nañ jom am nañ fulla am nañ lii bi tamit xale yu am njëriñ lañ macha allah te bëgg nañ li ñuy def tamit dina ñaanal rek yàlla jàppale leen bu baax a baax. ku ñoom gis nga ci ñoom ne li ñuy def nii mën nañ ci réussir ëllëg. waaw incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla ñoo la ñuy ñaan yàlla ñëpp di leen ko ñaanal tamit parce que ay xale lañ te bëgg nañ li ñuy def tamit am nañ jom tamit macha allah. tey jii bu amoon ñoo xam ne da nga leen di woo pour ñu jàppale xale yi ñan lay doon. waa su ma demee bay woo ñi jàppale xale yi daal dinaa woo seen mag yi nga xam ne ñoom ñoo leen ci jiitu ñoo leen gën a xam tamit nan lañ ñoo leen njëkk ci làmb ji daal gën leen a xam comme ku mel ni Didar Faye ku mel ni Josro ñoom Garga bàyyiwuma kenn daal di ñaanal ñëpp nag waaw. mais seen mag yooyu dañoo bàyyi de est-ce que loolu impacté wul dara ci seen carrière tam. non bàyyi yàqal leen dara comme ni ko kii waxee léegi rek Faye Étoile nee na la comme ni ñu wax ne Kër Ibra Faye dootul am mbër mën a tax ñu gën a yokk seen jom tamit waaw. macha allah soxna May kontaan nañ ci yow. di nuyu waa le Sen TV Ngoundiane di ci am kontaante bu baax ndaxte li ngeen def ni lu rëy la
xëy na nag man ngeen koo xeeb mais lu rafet la vraiment di rafetlu seen taxawaay di leen di ñaanal lii ngeen xamante ne moom ngeen ci ngeen nekk suñu borom dimbala leen may leen kattan may leen fekke ba li ngeen ci namu ci lu baax rek ak li waa Ngoundiane namu rek yàlla may leen ko. waaw bu ñu jugee foofu dañuy remercier ñi nga xamante ne mooy suñuy rakk di nuyu paa yi nekk ci kër gi yëpp suñuy paaraay yi ak suñuy yaay suñuy mag suñuy rakk ñëpp vraiment di kontaan ci ñoom bu baax. man li may conseil booy mooy boo nekkee mbër mu ndaw da nga war a xam sa encadrement maanaam xam fi ngay teg sa tànk respecter say entraînement respecter say mag ak say rakk jox ñëpp cer ndaxte mbër mën naa ne dafa nekk loo xamante ne métier bu métti la vraiment ndaxte yow boo jógee rek ñëpp a ñëw engagé wu la ànd ak yow kon loolu nag yow yaa koy sàmm ak nit ñi xam yow fan la nit ñi ma teg parce que tey da ngay xool mbëri mag yi pour ñu génn sax problème lay doon mais loolu ñoom ñoo ko liggéey mais foofu laa bëgg ngeen parce que ñi fi nekkoon seen mag vraiment macha allah ku mel ni Zos ak ku mel ni Saal dañ koy ñaanal yàlla yërëm ko xare ko ajana ñooñu ay jàmbar lañ woon vraiment ñëpp ràññeeku woon leen ci waa Ngoundiane léegi nag yéen pour ngeen egg si foofu il faut ngeen teg xam fi ngeen di teg seen tànk respecté li ngeen di def ndaxte mbër mu ndaw mooy nekk mbër bu mag mais loolu yow yaa koy. ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu les Sen TV di leen ñaanal yàgg ak yokkute rek di wax rek loo xamante ne li ñëpp bokk moom wax ci loo xamante ne mooy li la war rek mais mbër yi moom sant naa leen bu baax samay rak lañ te wax dëgg lu ci bëri maay nekk seen ginnaaw te wax dëgg dama yàgg di nekk ci ginnaaw mbër muy Didar Faye ak ñoom Zos te Didar bëri na ba bàyyi la mosul am defet Zos bëri na fii la mos a am defet mburuwaay te dem na xombol daan fa combat ñëw jël benn mbabat bu ñuy naan wax Ngoundiane Yékini bu axlaan la fa daanoon final jël saako ceeb bi te ngëm-ngëm moo leen fa yóbbu woon bu dee ay wàllu mystique ay wàllu lu nekk bu ñu joxee waa kër gi cer rek respecté ñi nekk ci kër gi rek luñ bëgg ci wàllu galaaj ak mystique rek mun nañ ko fee am parce que fi mu ne nii dëkk bi toll na foo xamante ne nii buñ képp ku wax kër Ibra Faye xale juddoowu fi màgge fi ñàkk fayda wala ñàkk jom di nga mën a nekk génn ca àll ba yaapuus loolu ca àll ba nga koy jële mais buñ gëmee liñ gëm fii lépp luñ bëgg bu dee wàllu mystique wala loo xamante ne wàllu àndaloo la loo xamante ne mbooloo ñu moo koy topp wala wàllum jàppale bi waaw mais maa ngi leen di ñaanal bu baax ñu xam fu ñu teg seen tànka respecté seen mag yi respecté waa kër yi di bég ci waa Légende TV bu baax di leen naan wax dëgg yàlla macha allah li ngeen di def am na solo ndax wax dëgg yàlla ñun dañuy am fierté ci gis lu bokk ci Ngoundiane di yëngatu ci dara wone di yóbbu Ngoundiane foo xamante ne fu ne lañ koy dégg rawatina nag ngeen jóge fa ngeen jóge ñëw ba suma dégg sama biir gaale kon foofu man damay kontaan ci loolu di leen bége bu baax nag. dëgg la macha allah Baye nuyoo bi am na solo ñu bëggoon xam aussi xale yi nga xamante ne dañoo nekk ay mbëri ndaw nekk sa ay rakk boo amoon tey loo xam ne da nga leen koy ñaaxee wala conseil boo leen di jox lan lay doon. waaw booy moom samay élément lañ loolu moom yàlla dogal na ko li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu comme li ma koy waxee rek nit moom ak ci loo man di yëngu ci loo man di nekk ngëm-ngëm ba da cay jiitu amour bi topp fulaak fayda ñëw jox ñëpp cer nag amul leneen dem liggéey xale lañ ay boyu ndaw lañ judooguñu lii amul ñoom ñii amuñ luñ mënta am ci làmb man dama gëm nit ñi dañuy dem ba toog fa ñoom Ama Baldé nekk ndax ñoom am nañ gëm-gëm bi am nañ fula gi te mën nañ ko te ñoo ñuy liggéey loolu ndax chaque fois ñoom ñuy entraîné dañuy gën a góorgóorlu ndax li ñuy wax rek waaw góor moom taxul nga kii quoi day tax nga gën a góorgóorlu daal mais teewul moom comme li ko gars yi di waxee rek gën a góorgóorlu am jom am fula ak fayda comme ni ko gars yi waxee fii moom kenn juddoowu fi ñu naan kii dafa yambare wala dafay aafus dafa am jom ngay dégg